The Killer voilà bien sûr dañ ci indi lu leer ah tey moom nañu am seen biir émission Rap Show TV ma brother maa ngi lay bëggee. waaw maa ngi lay siyaar Belifa. naka xit may gain. sant yàlla bu baax. yaa ngi cool. waaw maa ngi cool. ok léegi rapidement est-ce que mën nañu xam kan mooy Azoveli la The Killer wala ban parce que man The Killer laa la gënoon xamee quoi ban ci la. non léegi Azoveli la léegi. Azoveli waaw lan moo tax Azoveli. waaw Azoveli parce que bon. veli bi si wàllu boppam maanaam maa ngi ko jëlee ci Tupac quoi. Maka veli bi. yaa ngi ko jëlee ci Tupac. waaw Tupac Maka veli. The Killer la woon depuis ba may nekk réel kàngam mais instant bi nii dama jël sama carrière solo après c'est la changé nem bi def ko Azoveli waaw. kañ nga commencé carrière ci hip hop. carrière hip hop 2013 laa dugg ci hip hop. waaw 2013 ba léegi maa ngi ci hip hop bi mais 2017 laa jël sama carrière solo. Tu as débuté avec carrière solo ou bien carrière solo bi da ngay jékki-jékki nekkoon ci benn crew après génn dem ci jël ci yoonu bopp. non maanaam man dama ñëw fekk sama benn gaañ bu ñuy woowee Masser xam nga di def soundam xam nga di def carrière solo après ñu def première sound man ak moom comprendre nga léegi après léegi si lañ dem ba former crew mu nekk réel kàngam maanaam man crew laa débuté. après si le crew bi dem ba tas comprendre nga après si laa jël sama carrière solo. yow wala boog qui s'appelle Azoveli from RT Squad dans votre émission Rap Show TV mais rapidement dama bëgg nga may ñu benn freestyle bu métti instant bii nii ndax les fans de Azoveli actuellement ñi ngi connecté sur votre chaîne leader Waalo TV sur Rap Show TV jox nu benn affaire bu nice bi nga xam ne instant bi dana doon njaru nopp les gars dañuy yokk cere dolli ñeex comme d'hab. ok ak bër yi xool jumel mënu tax ba ñu gis ma ñu bëgg gi chef ferme pour un budget taxaw mbasa gane la ñu tiite ñëppay pause mais non la mise à part sama takk ndeer foog pap jiit lay quitté taxul Azoveli mën a miime li biel di def si lu gaaw nga nu xam fi si rab mooy moom te moom mooy man kii ne moo fi mën mooy kan laaj laa soob si seen biir waañ te cax bi la ñu yàq seen fan kon Azoveli toogal vélo bi laa lay coachel tere ba nga xaar te ñu ci ma pédophile bu demee gën a dëgër melu bi laay pont si mën naa mënul taxu Azoveli doog a jëri nekk yee wala boog ñoo di ñëw ñan la xanaa waa politique yi la gars yi baax mooy loolu gars yi dañuy waajal élection maire mais di leen bëggee bu baax a baax gars yi nga xam ne ñu ngi suivre fi lay xewee ah ñu ngi Jacques Bimaran Avenue mais Baye freestyle bi ma jox nice na mais yéen bu leen taxal waay ah ok yesa mais freestyle bi nice na freestyle bi cool na technicité bi nga xam ni moom ngay rabee fan nga ko jëlee quoi. non maanaam technicité bi maanaam dafa nekk loo xam maanaam rap don la ci man quoi.